ndax dañ ko waxoon ne kii bi moom xam naa dafa xaw a jàpp ndax directeur ñi ñoo toog ñoo toog ci kilifa bi ñoom bi ñu paree ñu ne xaar ñu ñoom ñu ñëw comme directeur bi ñu yéene woon après mu yëgal leen ko daal kii nii moom amee ñoom ñoo nekk ressources personnel bi ñoo ko yore ak kii madame Sarr bi soxna Adja moom xam ngeen ko moom si surtout sëñ Abdoulaye la moom doomu sëñ Cheikh naa sëñ waaw moom itam ci hôpital bi la nekk ma leen ci ñoom itam ñëpp ressources yi ñoom daal ñoo ne après ñu ñëw yeggal leen ci di leen jaajëfal si li ngeen nekk rek si li ngeen di def te yàgg koo def ci biir hôpital sëñ Mass mi boo leen ñëwee ba bu fekkee boo leen àndee ak moom rek dèjà li nga jëm liggéey yëpp leen def ndax kenn taxul ñu koy def lu sëñ Touba ñu fi nekk di liggéey yëpp sëñ Touba rek ñu ko defal dëkk bi ñu fi waay def sëñ Touba rek ko defal kon boo leen ñëwoon def ko ba noppi sax ngeen ñëw tàggu leen leen liggéey ba yegg waaye dafa rafet boo ko seqee ak ay nit wax dëgg yàlla boo leen noppee aussi ñoom it ñu ko def waaye ni nga xam ne day koy sant bu baax xanaa sant bi lay doon ndax yàgg ngeen ko def di ko def ci koor bi ñu ngi ciy sant bu baax tey jii waa service social madame Seck ak monsieur Seck ñi ak Adja Mbacke doomu sëñ Seck naa bu sëñ Abdoulaye donc ñooñu liggéey bi ñu seere yaakaar naa ne mën naa ko aussi te ñoom seere na seen sax parce que li nga wax léegi lu am solo la mooy ki ko sosoon bu ngeen di ànd ak bu fi jógee day mel ni bu leen ko bàyyi day xaw a def man de xamul fu mu nekk waaye ma nga ci taw feex boo xam ne tay bu yégée ni lii yëg na ko sax ne lii yéen a ngi koy wéyal dañ dana problème dina sant lool te loolu rek jaroon na sax di ko wéyal non instant man néew ma mar dama génn loolu rek jaroon na di ko wéyal waaw donc fi ma nekk damay xaw a jàmm xanaa pare ma xoolal la waaw xanaa ñu fi ñëw effectivement waaye daf ngeen lu rafet moom day di ngeen ko yokk sax nag waaw parce que ak cet moom ci léegi gis nga hôpital liggéey bi moom ak cet ci la bokk comme naaf ni lépp lu teg ci hôpital bi moom bu xëyee ci loolu lañ boole ko waaye li ci jiitu ci hôpital bi mooy cet mais ci hôpital xam nga ay boo xam ne ay ñetti téeméeri nit buñ koy tase par bis setal ko yomb waaw donc ñun am nañ ñu fiy liggéey set rek mat nañ ñaata nit ak ñaata fanweeri nit yoo xam ne dañuy xëy ci set bi rek la ñuy liggéey mooy waa nettoiement bi suba ak ngoon ñu ngi ciy liggéey waaye gis nga ni mu góorgóorlu nañ ci bu baax waaw waaye terewul dafay am bale bi sax ay ruq-ruqaan yoo xam ne mbooloo moo fay mën a dugg comme ci ginnaaw nii ak nii li ngeen ciy def ak nawet bi li ngeen ciy def bu nawet bi jeexee li ngeen di def di ñëw noonu loolu lu am solo la hôpital bu ñu ko bàyyeeg loxo kenn lii hôpitalu Sëñ Touba la ñi fiy liggéey ñi ko jiite kenn moomu ñëpp a ko bokk nit waroon na jékki-jékki jógee këram sax ñëw ne xaaral ma bale fii daal di demaat ñibbi boo ko defee Sëñ Touba képp lay fay kenn moomu ñëpp ko bokk li ngeen ciy def it Sëñ Touba ngeen ko defal yàlla na leen fay mais ak set moom dafa baax salte moom dafa doy waar tey nit ñëpp bokk ñu yem maas mii li koy sonal mooy nit ñi toog nii da ngay gis ku toog lekk ba pare fi mu toog rek daal di ko jàll foofu mais parce que loolu xelam fa la yem am na ñoo xam ne loolu xalaatuñu ko parce que boo demee seen kër duñ ko def mais fi mu nii da ngay gis ku toog fii mu toog nii lal ba sax bu lekkee ba pare rek fa la koy jàll te bu jógee day daal di dem ñi di bàyyi pour moom am na ñu koy dindi waaw dëgg la Sëñ Touba moom am na ñu koy dindi mais bokk ci ñu koy dindi di ko setal moo gën ci bokk ci ñu koy tilimal mais comme yéen nag ñi koy setal ci ngeen bokk wax dëgg yàlla bay woo sant yàlla bu baax ñëw di ko setal ñun daal sant nañu leen daal waaw loolu daal lañ leen amee loolu wax te ngeen yokk ko nag ay jëf joo xam ne benn yoon nga koy dafa ay at ba at day soree saa soo leen mënee rek ngeen ñëw daal di setal parce que ñu nit xaalis bu bëri la ñuy def ci setal bi nee naa la lu mat fanweeri nit ñi leen di fay ñooy xëy di ko bale ak di fobeere ak di bis bu set waaye ñooñu tey néew nañ ci doole mënuñu lépp bu dee saal yi mën nañ ko waaye ci biti nii ëtt bi dafa yaatu day yaatu wax dëgg yàlla roq yi desoon li fi génn yëpp sax boo ko gisoon nga xam ne nii da nga yaakaar ni lekkul ci biir mais nga xam ne roq yi li fi nekkoon fi li fi génn ci mbale tey ci roq yi ngeen roq yi da nga xam ne yooyu moom loolu lii rek moo ko mën mi ngi ci dem marché boo xam ne nii hôpital ak kër ñooyam moom kër ñooyam ñi ne ci biir kër yi ñooy ñëw ci hôpital bi donc foofu mbalit dafay nekk nit moom fu mu nekk mbalitam ne ci wet donc bale bi mënul ñàkk daal
sant nañ leen bu baax. vraiment yàlla na leen sëriñ bi fay. ñun ñëpp tamit ñu bokk ko nag. te ñu yàgg koo def yàgg koo teewee kenn bañ manqué. te comme noonu ma leen di wax rek mooy ñu koy faral di def tamit. bañ buñ ko defee benn yoon rek bàyyi ñu ñëw am na ci solo la. yi ngeen gis jàmbaar lool ci fi ne nii moom bu ñu balee ba noppi moom day wër fi ne nii yii toile yii mais toile yi musiba naaru laay la tubaab yi ñun lañ ko indil waaye ñoom amul seen dëkk amul dëkku tubaab yi kenn ñemewu ko dëkku tubaab yi kenn ñemewu faa jël mbuus naan ba pare sànni ko ci mbedd mi kenn ñemewu kenn xalaat mais lii musiba naaru laay la fi ne nii kii moo koy wër di ko for bu ñu balee ba pare fi ne nii lay defaat day toppaat suba ba ngoon day topp di for rek parce que bis bu set nit ñaa ngi sànni ñàkk xam gu metti moo ci nekk lii kenn du ko sànni yow ndox mi ngay jënd boo ko naanee ba pare jëlal ko boo geesoo fi mu nii xool foo ko dugal waaye dañ koy day naan rek daal ne wàcc ci suuf waaw xel yi ñoo bokkul daal waaye sant nañ leen bu baax a baax moom mi jàmbaar la ci lool vraiment la ci yàlla waaw merci beaucoup kon su ma jàngee sax leen ñaan waaw naa leen ko waxee woon rek comme dama koy demandé waat comme nañ ko wax li ñu bëgg mooy comme par exemple bu ngeen toogee ba mu yàgg ngeen xam ne ndax maa ngi dégg léegi bi nekkee fee di guddi ñax mi mooy ñax mi sonaloon nañu lool waaye dañoo xamul woon nu ñu koy def loolu tamit moom bëgg ñu jaaxle googu tamit di leen daal ñu demandé bu ngeen demee ba toog nga xam ne am na loo xamante si mbooloo koy def moom yor na sama numéro saa su ma woowee rek incha allah ñu danañ ci waxtaan dama xool ñu ci defee ba ñëwaat di loolu incha allah ndax ni ma ko waxoon sànq rek hôpital bi dañ koy jël def ko suñu nekk suñu bopp liñ ciy def dañuy ñaan yàlla chaque année mu gën di yokk waaye du doon ginnaaw tey ñaan ñu ko yàlla sax di jégalu kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati seen i kanam donte ak ñi ma àndal nii nga xam si maa ci gën a nekk gone wala boobu bokk naa ci ñi gën a nekk gone di ko jégalu ñoom ñëpp di leen wax tamit di leen tàllal suñu loxo ngeen ñu ñaanal la lépp lu ñuy def rek ñun bëgg ñu ko ñu ci sant sax ñu koy def ngir Sëñ Tuubaa tax te yàlla tax di def ko tamit ngir lii ñoo ko moom def ko tamit ngir bu feebaree ñun lañ ci indi te kenn ku naan feebar moom fu mu koy faj dafa war a set waaye naa loolu rek tax ñu koy def ñi fii xoolal ñii liggéey ci biir ku ci am xel xam ne da ngay tëdd fii feebar da ngay tëdd ci lal ñëpp la waaw ñëpp la ñun ñi fi ak nii xañ na ñu fi lañ dëkk yàlla baax na ñu jóge feneen ñëw dëkk si dëkk bi wante liggéey ci hôpital bi moo fi def hôpital bi nag hôpital dëkk bi la moom bu ñu ko xamee noonu rek day yomb hôpital te yéen te wax dëgg li ngeen wax nii dëgg la kenn ëppale wu leen ci parce que quartier bi la nekk hôpital bi hôpital Sëñ Abdoulaye moo ko sampoon samp ko ngir waa dëkk bi sant ci la nga xam ne ba mu egsi fii ba ne fii ñi muy faj tamit fajul kenn ñu du taal bi Sëñ Tuubaa kon ngay loolu moom wax dëgg yàlla ku ciy liggéey loo ngi ne liggéey Sëñ Tuubaa la bu wér a wér la yéen gi moom xamee ngeen ko seen bopp kenn du leen ko xamee seen tamit li ngeen wax nii moom dafa doy ndax moom si seen jëfin rek dafa seede li ngeen def Sëñ Tuubaa la ngeen ko seede ndax ñaq di ko def di ko ne mais ñaq ak boole si alal la ñu def ndax dañuy ñaq di setal ba pare di andi ay xéewal di ko jox malade yi di ko jox ci ndongo yi di ko def ndongo yi hospitalisé di ko def chaque année ñëw ñuy andi ay xéewal di ko jox ay ndongo di ko def kon nag loolu moom xam na ne moom seen bopp loolu mooy murid waaw loolu nag moom liggéey bu wér a wér la boo xam ne Sëñ Tuubaa moo rek moo tax ngeen koy def yàlla na Sëñ Tuubaa fekk murid loolu moom la murid day ñàkk di dégg leen seen loxo rek ngeen ñaanal mbooloo dimbal ñu kàttan te mënuñu saytaan ndax mbooloo moo gis rek saytaan ñu ci waaw waaye mbooloom Sëñ Tuubaa saytaane amul daal leen loxo amiin